مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح سعادة في الصلاة على خير السادة. حرف الهمزة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العبر بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا ترام. dëjub Cheikh Moutada bi mu yónnee SMS gaañu ba gaañ ñëpp fekk si ma kër Sëñ Tuubaa gi bés boobu jamono yi dafa amoon canicule 2003 2004 canicule bi ñëpp doon tiit canicule bi tàmbalewaat nag canicule nag mooy xeetu tàngoor yi nga xam ne Europe dafay egg ay 35 ba 40 degré nga xam ne mag ñi dañuy dee 2003 rek li ko indi woon moom duñ si egg sëñ Moudou Xaban bu sëñ Fallou ngeen dem laaj ko mu ngi France ngeen ne ko lu indi woon canicule boobu ba Sarkozy doon xeexal mu xaw ñu sonal trop gaañu nag ñu dajaloo jamono yi di daaneel ay limu fulku di nëbbatu di def ay limu fulku yu bëree bëri bu ñu defee ay limu fulku rek fa Sarkozy dafa am ay problème si saa si rek da nga gis même fulku fi ñu toll nii bu ñu bëggee daaneel Abdou Diouf entre 98 bu Tanor Dieng bloqué ndoxu Touba bi ay limu fulku lañ tàmbalee si daayira Sénégal yëpp lii mu ngeen ko laaj Atou Diagne boo ko daan dox daayira boo dem fu cant am foofu ñu jàng fa fulku looloo daaneel Abdou Diouf moo ko fa jëlee fulku machon ay xas de jihad la Sarkozy moom lañ ko dóor 2003 canicule bi am 7000 mag ñoo dee biir France 7000 mag mu indi plan d'urgence yu grave pompier ak ñëpp saturé sëñ Modou Xaban daal moo xamuma nu mu ko xamee si baati nag jékki-jékki woolu gaañu neen yéen dafa am loolu ñu jëfandikoo wala gaañu ne ko déet di dàqatu mais dégg naa am na gëstu naa ko ba ñu ñëwal mu ne moom xam ne dañuy làqatu mbàkke mu ne sëñ Fallou mu ne ko am na ko ma ni da ngeen di dugg si ay fulku fii si dëkk bi ma ne ko waaw mu ne yéen xanaa yéen da ngeen ñoo bëgg a yàqal suñu tuwa ma ne ko lu tax mu ne ma lii xas da jihaad la benn xas da asma wax la bu dañ gis si nekk ak diwaanu jihaad la ku ëpp na lu ñuy jàng fii waaw mu ngi mel ne pompier dëkk kër di lakk nga war a woo benn caserne pompier nga dem woo armée pour ñu fay ko nee na loolu moom su yàggee dëkk koñ ba mu nekk muy mënd mu ma ñii di dee ñëpp xas de yooyu la mu ma Sarkozy jarul di yëngal ay mbootum Sëñ Tuubaa loolu la Sëñ Modou Xaban Sëñ Fallou waxoon lii na ngeen ko denc audio bi su fekkee taalibe mi ngi si biir mbooloo na ko yóbbul déglu loo ko jaajëf bi laqatoo nag tàngoor woowu dafa nekkoon kër Sëñ Tuubaa gi fees nit ñi di jooy tàngoor wi tàng jër te kër gaa ngi fees del parce que ñëpp fa daw jëm si ndax jaxle ak jàq si saa si ñii di wàcce kaamil ñii di ñëw rek ma ni gaañu bisimilah sëñ bi ba muy signé salaatu ala nabi boobu tey jii moo taxoon la ma signé la woon lan ñoon si def ma ni gaañu nañu wàcce 28 Moukhaddamatoul Khidma si gaaw si saa si gaañu nag man kuréelu durus bu ñu yor moom waaw suñu da leen defal tawfeex goo xam ne ak ndimbal goo xam ne ñoom ay 28 Nour daay nag 28 Nour daay nag 28 Khidma moom doon mat ñeenti waxtu ñu ne ko fuj dem waaw ñoom takku woon nañ tamit ndaxte woon nañ bëri woon nañ lool man mat ay 32 góor yàlla xam nga wala yu demoon nga xam ne suñu toog rek fu ñu toog taxaw rek lu ñu bëgg a jukki ba lu mu rëy wala diwaan lu mu diis dañ ko naan fuj ak dem bi gaañ ñi dafa tàng de xiinul si été leen nag mu naaj bi tàng jër kenn gisul ay nuage bi ñu jàngee 28 Moukhaddamatoul Khidma ba fu muy jeexal ba nga xam ne jukki bu mujj si xidma yi la ñu tas ko si saa si taw bi tàggool dafa jékki-jékki ak sóob niiru yu yéeme daw ak jékki-jékki ak sóob ñëpp daw kër Sëñ Tuubaa gi xam kenn xajul si salle bi parce que salle bi kër googu dafa tuuti mais nit ñëw ñëpp daw ñuy dem dugg seen oto mu taw bu yéeme lii may wax Ahmad Ndiaye si cabinet Aminata Mbengue Ndiaye la nekk fi mu toll nii Sénégal mu ngeen dem laajte Ahmad Ndiaye Grand Médine dëkk taal bi suñu am sa bu son la mu ngi dëkk Grand Médine mu ngeen ko dox ba dem seeti ko école du Thiès boobu agriculture moo fa doon jëruñu daara ja Abdourahmane Bari professeur mathématique la suma jumul mu ñibbisi na jamono yi Sénégal taal bi sëñ Jili bu sëñ Fall mu ngi dëkk Grand Médine El Hadj Sabar ay ingénieur lañu ñoom ñu ngi Genève am na tonton Allé ñoom ay analyse financier lañu ñoom ñu ngi France ñoom ay taalibe sëñ Cheikh Darahmane ki taalibe sëñ Saliou Darou Salam si ñibbi Sénégal je pense ay bateau am na ñu bëri ñoo xam ne ñibbi seen Sénégal ñu ngi foofu koo dégg daal wala ku nekkoon France daan kii ne ko ndax bokkoon ko si daayira maam Cheikh bi audio bi nga dégloo ko dina si wax lu si dëgg wala lu dul dëgg pour wax ne leen du lu ñuy fent ak lu ñuy sos alhamdulilah. mooy xiisab yi nga xam ne jaarale nañ ko si doomu Sëñ Tuubaa goo xam ne natt nañ ko si wàllu xasida gi ba ñu wan ñu si ñoom fi ñu ko teg xasida boobu lii des nag si xasida gi si ki koy durus nag si benn gént boo xam ne laa mos a gént ñaari gént sa la mu tegtal ko te gént googu seytaane du ko jur seytaane du jël jëmm ki ma gis si gént bi ak li nekk si gént bi jarul sax du nettali waaye daa ko nettali ndax ngir mu dëgëral yéen seen pas-pas ba nag wax leen nag firndeel si yéen ñi lenn
soo géntee nitu yàlla wala nga gént lu jëm si yàlla su fekkee ni du seytaane da see làqatu wala dëgg am na di nitu yàlla ñoo xam nag seytaane du jël seen jëm fekkee ni dëgg la nga gént nitu yàlla ñu mel ne nga gént sëñ Saaliw wala nga gént Sëriñ Tuubaa wala nga gént Rasulullah sallallahu alayhi wasallam soo gént gi demee gént gi su soo yeewoo weer yi si tegu wala ay bés yu si tegu sa pas-pas sa xol ak sa taqwa Pastef gi ngay am day mel ne ku demoon siyaari sëñ Saaliw su doon dund soo fa jugee ni ngay ragalee yàlla ni ngay bëree Pastef ni ngay dëddoo àdduna dara du ko sopp day nuroog ku demoon siyaari nit yàlla luy dund jeexital gi muy jeex si yow soo jugee sëñ Cheikh Sidi Makhtar fi mu toll wala gis sëñ Muntaxa parce que ni ngay ragalee ni ngay maandoo ni ngay tënko nga xam ne da ngay dem ba leer googu giifaat ngay soog a nekkaat xaw a nuroog nit ñi soo géntee nit yàlla te muy gént gu dëgg noonu lay jeexital soo yeewoo rek da ngay tiit dee rek ngay xalaat da ngay daw lu bëri da ngay ragal lu bëri da ngay maandu da ngay delluwaat yokkaat say jaamu yàlla jeexital googu su fekkee ni gént gi dëgg la loolu gént gi da koy bàyyi si yow ngir utal leen ay leeral si gént guy dëgg ngeen xoolee ko yi ngeen gént ndax dëgg la wala seytaan da see rax li si bëri itam gént yooyu yu si bëri ay waxtu bëccëg lay am mooy ku durus ba fajar dallu wala koo xam dafa liggéeyoon ba fajar dallu wala koo xam ne dafa jugoon defee ay lawraatam di tëddaat dalluwaat ñëw ba yor mu tëdd noonu nelaw gént yu si bëri si nit yàlla yooyu gént ay nit yàlla wala ñu lay wal ay mbir géntu fajar lay bëccëg lay doon wala géntu fajar waxtu suñu waaj a julli wala géntu bëccëg si li ma xam daal te nelaw du doon ay nelaw yoo xam ne la du doon nelaw yu xóot yoo xam ne di nga mën a fàtte gént gi waaye nelaw yoo xam ne la soo yow da ngay xam ne tëddoon nga yaa ngi doon nelaw waaye sa esprit ak sa corps nelawul woon da nga xam ne comme un mort vivant la boo xam ne tu es inanimé sur le lit mais yaa ngi yëg li nga doon yëg yow tu étais partant de l'action kon ñaar yi laa leen si ñëw see leeral fii dama siy wut seede dafa am ay jamono dama daan dem di seeti benn mbokk taalibe Italie muy Xaadim Diouf bu sëñ Fall bu sëñ Sohayb taalibe sëñ Fall bu sëñ Sohayb am na benn vidéo bi daw Facebook moom mooy jàng si kanamu Sénat italien bi wala association li yëkkati xasida noonu sol veste daan def maanaam généralement su nekkee jamonoy vacances yooyu chaque guddi àjjuma dañuy astafurlah chaque samedi si guddi dañuy dajaloo moom dafa nooru daani daf si mel ni yéeme comme ni ma mel si xidma rek la mel si nooru daani di daaneel di wétalikoo ku nekk sa xasida di def lim di ko joxat di Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra benn bés ñu def ko ba ma ñibbi man sama kër tëdd si fajar gi parce que daaw mu liggéey dimanche bi ma tëddee si fajar gi rek daal gént picc mu weex moo xam ne astafurlah gént moo picc mu weex sama ñaari mag yu jigéen laa gént sama taaw yaay ak sëñ Asan soxna Astu la tudd ki si tegu soxna Maam Say Fall la tudd kii waajur sëñ Asan kii waajur Cheikh Ibra la nga tuddee ñu taxaw ay liaasu dollar comme liaasu dollar yooyu cartel mexicain yi sàccoon ba ñu fekk leen seen kër nga xam ni niñ suñ ko teglee day taxawaayu lal mais mooy gën a mooy sut lal day longueur bi day doon 2 mètres largeur bi doon 1 mètre 50 mais hauteur bi day doon 1 mètre 10 nga xam ne sa mag yi bi ñu taxawee xaalis suñ jug yem na leen si ndigg ba fay yaatuwaay bi nag comme lal la yaatoo ma tiit may leen yéen xaalis bi si kaw àdduna foo leen ban banque la ngeen dem jëlee xaalis bi tiit ñun ma xanaa jàng xasida gi may leen ban xasida sa mag bu jigéen bu mag bi soxnaastu si poche si dënn bi si ndey si dënn bi waaw si dënn bi si càmmoñ bi asafra fii wetu xol bi nekk si dënn bi fii wetu xol bi nekk wala si poche boobu la dugal loxo ndey joxam génne xasida mu Moukhaddamatoul Khidma bu ndaw di ma ko jox bi ma ko joxee ba ma téye xasida bi mbind mi da nga ko bind wurus lañ ko bind wurus or bi bind si Moukhaddamatoul Khidma fi salaat ala nabi rahma bi ma ubbee itam ak mbind mi bu ma ubbee beneen mbind nekk si boo xam day génne leer ak leer wi naaw waaye bi mu naawee leer wu weex la waaye dafa naaw doon ne jëw xa wurus bi mu naawee nag ak bi mu naawee rek naaw doon picc mu weex tàll laafu picc bi bind mu ñuul Moukhaddamatoul Khidma fi salaat ala nabi rahma dégg ngeen lii firndeel ne gént googu seytaane raxu ki benn mooy sama mag bu jigéen bu ndaw bi su ma tontu woon ma xam ne seytaane la parce que ni yàlla bëggee kilifteef day am si gént day topp si lépp lu yàlla kon sa mag taaw bi moo tontu bi mooy tontu si poche bi su nekkoon si ndeyjoor bi mu jaaxal mais su xol bi si fi xol bi la gauche côté gauche bi la poche bi nekk su ko jëlee woon xasida bi loxo càmmoñ man seytaane la loxo ndeyjoor la ko jëlee bi moo joxee xasida bi mbind mi wurus la buy melax mais bi mu ubbee leer la doon leer googu moo naaw weex tàll no wurus naaw doon picc mu weex
laaf bi ni muqaddamaat xidma fi salaati ala nabi rahma loolu bokk na si benn lu ma xasida gi lu ma gisal jaxaram billahi wallahi taalaaxul kitaab bàkke arafu xasida yi adak ñu ko alal loolu moom lu ma gis la moom jaxaram suñ tubaab ma ko woon waaye nag du ay wilaaya du dara ab ndimbal la rek ngir soññ di wane martar ba ak darajab xasida gi beneen bi si des moom mooy képp koo xam ne mi ngi jàng xasida gi te dëggal ko te sellal ko ngistal taxul wane wu taxul cofeel gu mat sëkk la te dara tax ko lu jëm yàlla wa ci laahi taala li ma wër mooy bàkkeb Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Chérif Assane Fall bàkkeb xasida gi Moukhaddamatoul Khidma dina la wan sa biir dund sa kërub ajana ñu jox la caabi ji nga gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu moom lu ma leer moo si dul mosoo na sax moo na sori mais moom lu ma leeral leer nañ la sa ajana moom daf lay wér balaa ngaa faatu dañ koy gis jaxaran si loo xam ne moom na nga koy nettalee koo ko nettali ku mos a gis yonent nee na yow gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom lu ma leer nañ la si yéen ñii si amagul ñenn ñu ko suñu borom defagul billaahi képp kuy jàng xasida gi sellal ko te dëggal ko te cofeel tax te li wajhi llaahi taala jëm yàlla képp tax ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam wutoo si daraja wutoo si lenn ndax da ngaa sopp salaatu rek bëgg salaatu ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam di nga gis balaa ngaa faatu sa kërub àjjana yonent bi jël caabi ji jox la ko. man nag ndimbal gu ma si xaw a defee dafa gént gi daa xaw a yéeme du ma ko mën a yaatal dafa xaw a yéeme loolu du ma ko mën a yaatal moom waaye loolu moom lu ma leer ni suñu toit def na ko si xas dëgg waaw jërëjëf. avant may jeexal si wàllu xas dëgg genn yeneen may yi muy defal ki ngay jàng dama leen bëgg tam ngeen xam di naan architecture ossature xasida gi ñi nga xam ne def nañ ne programmation Python wala def Java wala def C wala C++ wala def MATLAB wala Maple ñoo xam ne am nañu background en computing engineering mooy dafa am syntaxe de programmation si langage informatique boo gis langage boolean boo xam ne architecture boobu moom ngay mën a respecter ak vocabulaire de syntaxical bi pour mën a bind programme bu jaar yoon xasida gi naa si jox benn exemple am na ñaan yoo xam ne mu ne allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad al afi wa sallam alayhi wa alihi wa sallam wasfini min kulli daa'in bi jeex yaa shaafi bayit boobu daanaka bayit buy faj la tawat bu dul tawatub dee dina ko faj incha allah yu mel ne bayit buy mel noonu yu mel ne tur yaa shaafi googu suñu borom def si biir adadu tur gi dina doon buntu la benn la si buntu buy ubbi li muy faj mel ne bayit boobu am na benn bayit boo xam ne ñu mel ne comme bi may wax allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad raahi wa sallam alayhi wa alihi wa sallam habli bi jeex maa tey seen jamono maaw loolu bayit buy jàppandil ay mbir la ak di ñot joxoñu adat gi ñu koy def tamit si yenn bayit yi mun na bañ a doon nekk si bayit bi ngay wax mais bu doon si bayit bi ko jiitu wala bu ko teg loolu day am na lu mel ne allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad al muntasir wa sallam alayhi wa alihi wa sallam surni bi jeexale day muqtadir bayit boobu bayitub jihaad la su fekkee da nga am noonu bu la sonal man testé naa ko si ay sama dëkkandoo koo xam ne Macky Sall lay liggéey si député la sa fi ñu toll nii waaye dañu laalantoon si wàllu pël la mu xam man am naa ay maam pël mu laal ma si mbuum wolof ni ko baax ma ba ñu wan ma ko ni daf ma fu ma daana daal ay boppi néew su ma denjul si ay boppi néew man ay boppi néew laa naroon a doon si ni ma ko gisee ñu laalante bu jëfandikoo bayit boobu foofu am na si bayit bi yoo xam ne ni muy dikkee day dikkee adat dañ koy jëfandikoo tur yonent bi bu làqatu boobu suñ tuwaa feeñal adadu tur woowu lay doon loolu nag foog nga yàgg si xas dëgg di ko tarbiya wala nga def sa bopp kobaay wala nga jël ay nit yoo xam dañ lay ñëw di leen ñaan si nga def leen kobaay te doo leen ko wax nag jox leen ay mbir xool nu loolu di évoluer situation bi nekk ak résultats yi nga documenté ko loolu lépp expérimentation la li tubaab di jël ay produits chimiques di dugg si laboratoire di ko seet xas baytub Sëñ Tuubaa mu nga si jël ay nit di si def ay cobaye di résultats yi nga di ko documenté moom mun naa bind livre si baytub Sëñ Tuubaa bu nekk ku nekk la moo ñoroon wax lu mu si jotoon problème yi kayitam yi lii soxnaam su tas wala doom ku mënul am doom yooyu yëpp mun naa si indi ay documents si benn bayt wala si benn lii nu mu ko defee ak la mu si doon dox ak la benn résultat moo si am ba jox la turam ak adresse mu génn si
kon tubaab bi lu ñu roy rek mooy dañuy testé te ñun duñu testé léegi nag à chaque boobu baytum jihaad la kooku député wu Macky Sall boobu Yaaya Sow la tudd mën naa leen ko wax mi ngi Yaaya Sow Koungheul la nekk bi ma defee li may def ba ñu laalante Macky Sall daf kat daw yóbbu ko Tunisie mu dem faju ji audio laa yor mu ngeen ko yóbbu si média yi nga dem seeti ko mu ngi assemblée bés bi ma koy woo dafa jógee Tunisie nekk hôpital benn député PDS bu nekk Kaolack je pense daf ko seet si woon ñoom ñaar ñëpp député PS boobu bés bu may tagg yi mettre si téléphone mais dama koy woo di ko reetaan parce que xaw moon sëñ boobu ñibbisi na dama ko woo ni parce que nekkee à l'étranger am téléphone am day dox ma woo ko pour xamal ko ni xam naa li mu ma def xamal ko ni na dal bés dafa tiit téléphone ma xamal ko ni nag man du ma ko ñuy laal man du ma ko ñuy laal man am na ay xalifa kër yoo xam ne si buñ toll di ma tudd ndax woo mais bañ ma laalee tamit man du ma ko ñuy laal man du ma ko ñuy laal ndax topp Cheikh Fall dama wóolu doyloo yaakaar kennal di dund sëñ bi dana wóolu xasida bi lu mbir rëy sa ñaanga song ak képp Cheikh Fall dee rek su ma si fekkee ma gëm na yéen ak innama amaalu gën yaati te jëm yàlla tax rek su ma ci laaxi taa te tooñoo waaye du ma dellu ginnaaw te lu tax sama ko am damay bën a jàll barke Sëñ Tuubaa xasida Sëñ Tuubaa nag mooy def loolu si doomu aadama mooy tawhid googu ak yàqin gi ak ngëm gi xasida mu xadama tax da koy damay doomu aadama waaye kooku bés boobu hôpital laa ko fekk mu nekk principal la nekkoon xam la daan def ñu entré ko waaye li mu mujj daa mujj rox samay mbir ba ma mu nekk si jàmm waaye tuddatuma de am na tam fenn fu ma ko def Macky Sall li may wax Arona Diéwo si doomu Bokar Samba Diéwo sama xaalis la fekk moom la fa fekkoon milliardaire bi doomu mag bi doomu milliardaire bi daf ko fa fekkoon bi fa gendarme yi di ñëw ak sous-préfet yi di ñëw sama tool boobu ak préfet bi ak sous-préfet amuñu mandat d'arrêt procureur jox leen ko ñu dugg si samay tool dugg si biir sama ferme fi mu nekk fekk fa samay employé ak sama xarit boobu bés dafa demoon séjour kooku neen amoo leen fi droit dugg ak ñu forcé gendarme yi ñëw bloqué ko si mais waa ji di naan da xalu fi nekk parce que dañoo yaakaar ne ma fa denc ay armes parce que dañu ma ragalee xel waaye su préfet bu mu duggee dafa teg 2 pas rek daw génnaat ci naan ko nag mu ne ko non allez-y bekk Cheikh Fall nga cigam si gàntu reetal la ma def waxte bi ma ko nettee dafa ma reetal di côté gendarme bi naan ko on peut mën a gëdd leen